محمد ربي العظيم حمدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy teewlu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nañu ko doore woon ak yéen ci thèse bi professeur Rawane Mbaye bind te tuddee ko l'islam au Sénégal la mu ci bind ci Serigne Touba te wérut loolee moom la ñu ànd ak sunu mbokkum taalibe Sidna Omar Ba ci téere bi ñu bind tuddee ko erreur et inexactitude sur la thèse du professeur Rawane Mbaye sur les parties concernant Cheikh Ahmadou Bamba ma àndoon ak yéen nag ba ci ñeenteelu pàcc ba ba may tàggoog yéen ci ñeenteelu pàcc ba noo indi woon naa lan ko doon tontu ci juróom-benneelu jubbanti ba te mooy njébbalu Samba Laobé Penda Buurba Jolof ak mbokkam ma Alburi Njaay ak li mu waxoon ci ñi sant Jóob ak ñi sant Lo kon dañuy ñëw ci juróom-ñaareelu jubbanti bi muy correction numéro 7 soo demee ci xëtu ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak benn muy page 421 ca thèse ba lii la ca professeur Rawane Mbaye bind dafa wax ni gouverneuru Sénégal biñ doon wooyee Leclerc dem na Touba ànd ak suñu résident bi nekk Jolof di l'interprète Fara Biram Lo Fara Biram Lo nag mooy Ma Abdou Lo moom la sëñ Moussa Ka di wooyee Ma Abdou Lo mu ni ba ñu ñëwee Touba wax nañu sëriñ bi li doon seeni tànk li leen taxoon a jóg nee na bañ ko waxee sëñ bi nungul leen la ñu wax te nee na mooy nungul gouverneur Leclerc ngir joxe boppam ci fukki fan ci weeru août atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom le 10 août 1895 nee na ci bi jant bi di fenk ba tey la mu bind ca xëtu 421 page 421 nee na bi loolu amee na kuréel gi ñu doon wooyee conseil privé seen ndaje bi nga xamante ni amal nañ ko ci juróom-ñeenti fan ci weeru septembre ci at moomu di 1895 nee na ci la conseil ba daje ngir atte sëriñ bi bi mu waxee loolu nag lii lañu ko tontu dañ ko wax ni ko yow de c'est li ngay wax bari na ci lool loo xamante ni wérut rawatina page 421 bi li nga ci bind ndax yow yaa ngi wax ni gouverneur Sénégal bi tuddoon Leclerc moo ànd ak Fara Biram Lo di Ma Abdou Lo fekki sëriñ bi Touba te dey gouverneur yi mas a jaar Sénégal yépp amu ci benn gouverneur bu mas a tudd Leclerc ñu ni ko Leclerc commandant Ndar la woon l'administrateur de Saint-Louis
waaye du woon gouverneur u Sénégal. ñaareelu njuumte bi ñu ni ko kii nga wax ni mooy gouverneur u Sénégal di Leclerc nee nga Touba la fekki sëriñ bi moom ma Abdoulo loolu nan la mën a nekke te sëriñ Touba mu jóge fa ci njeextel weeru mars fanweeri fan yaak benn ñëw sañc Mbàkke Bari mars avril mai juin juillet ba fukki fan ci weeru août yow nga ni Touba la fekk sëriñ bi ci fukki fan ci weeru août bi jant yi fenk la sëriñ bi nungu joxe boppam ànd ak ñoom. Professeur Rawane loolu nu muy mën a nekke sëriñ bi août waxuma la août waaye la ko dalee avril ba août fukki fan ci août mi ngi woon Mbàkke Bari ga mu sañcoon ci ñaari fan ci weeru Sowal di korite atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñaar kon war nga noo wax fan la sëriñ bi nekke woon Touba ci jamono jooju. loolu di ñaareelu njuumte te loolu day weddi loo waxoon ci xëtu ñeenti téeméer bi ak fukk ak juróom-ñett ndax yaa nga ca waxoon ni juróom-ñetti at ginnaaw bi sëñ bi sañcee Touba te loolu wérut juróom-ñaari at la du juróom-ñett ci nga wax ni ci la sëñ bi dem sañci Jolof loolu yaa ko waxal sa bopp kon yaa weddi war sa bopp ni weeru août sëñ baa ngi woon Touba. ñu ni ko nag Leclerc moomu ngay wax commandant Ndar la woon te moom Leclerc fekkul sëriñ bi Touba googu ngay wax Mbàkke Bari gi sëñ bi nekkoon sax Leclerc fekku ko fa ndax moom bi ko gouverneur Mouté yónnee gannaaw ba mu wooloo sëriñ bi te sëriñ bi jotut convocation am ci la gouverneur Mouté jox ndigal l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc ngir mu ñëw jël si sëriñ bi sëriñ bi yëgee ni loolu am na mu yebal borom Daarul Muxti ci la ko gouverneur Mouté ni borom daaru yebaloon naay soldat ci njiitul commandant Ndar muy Leclerc ngir ñu jëli sëriñ bi léegi dinaa ko yónnee ab télégraphe fu mu ko fekk dana fa toog ba ëllëg ca tisbaar bu sëriñ bi génnul danañu dem Mbàkke Bari jàppe ko kon lii nga wax ñun xamuñu foo ko teg Leclerc ba loolu amee fa mu campé woon fa la toog gaaw bii ngay wax moom Leclerc moo bind nii gannaaw ba Ibra Fati jaaree fa ma nekkoon ma xamal ko ni ko jot naa ndigal ngir toog fi ba ëllëg ci tisbaar bu sëriñ bi ñëwul nag maanaam li nga ma wax bu deñee danañu soog mu Mbàkke Bari jàpp sëriñ bi moom moo bind ci rapport bi mu def ci le 15 août ni waxtu wa ñu waxante woon ba mu jotee ànd naa ak sëriñ bi nu dellu si jeewal loolu mooy wane ni ba mu xëyee ca moom Leclerc daf doon gàttandu ji sëriñ bi ci suba gaaw gi ndax nee na bi tisbaar di jot la nu ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba
ngir delsi jeewal. kon moom eggul Mbàkke Bari, dafa toog xaar sëriñ bi génn. kon li nga wax wérul. Leclerc demul Touba, demul itam Mbàkke Bari. ndax ñépp xam nañu ni sëriñ bi ci boppam bi muy xaar ndigalul sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasidaam googee mu def gannaaw takkusaani ajjuma ja ci da ko sallallahu alayhi wa sallam sëngi mu jot ndigalul sunu borom ngir génn. moo tax fajar gi borom Daaru Muxti ñëwee, sëñ Abdou Lahad nettali nañ ko ca woote màggalu Tuuba 1979 di borom Daaru Muxti ñëwee sëñ bi lëggu ko, ñu ànd ñu jëm ca kër ga. borom Daaru Muxti di ko nettali aw yoonam, mu ni ko Ceerno, bu ma yàggal dara jaruma wax, ndax démb ca takkusaan ba ngay waxante ak nasaraan ba ca loolay nuroo ko dett mbeer, xorondoo mi doon dox ci seen tànk yi sax maa ngi jàkkaarloog moom fii. xamal ko ni ko jot naa ndigal, Jibril ñëw na fi indil ma aaya wa is yamkuru bika allazina kafaroo li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru makirin ca suratul anfal. di aaya boobee sunu borom doon xam ne di noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy wax ñii naa dañ koy génn, ñii naa dañ koy jàpp, ñii naa dañ koy tëj wala dañ koy faat, ña ngay fexe waaye man yàlla it maa ngi fexe. mu ni ko aaya boobee moom la ma Jibril indil. kon sëriñ bi moo tàggatoog borom Daaru Muxti bàyyee ko yoon wi, njaboot gi ak taalibe yi, doog a génn dem daje ji ak Leclerc ci tisbaar muy 2 heures de l'après-midi comme ni mu ko waxee. loolu yi wuute na lool ak li nga xamante ni moom la Rawaan Mbay nettali fii ci tàmbalee ko ca gouverneur Leclerc te Leclerc du gouverneur. kon li mu bind fii moom Rawaan Mbay rek moo ko xam, waaye du boroom xam-xam, du sëriñ bi nga xamante ni bii moom jaar-jaaram fi mu jaar itinéraire bi ca xasida ay yasaminna allahu inda jeewali la ko toppe ba Gabon. doo ci gis mukk li nga xamante ni moom la Rawaan bind. kon ci xët woowu defaat na ci leneen njuumte du gën a tee rëy, ndax nee na sëriñ bi conseil privé bi daje ci juróom-ñeenti fan ci weeru sattumbar le 9 septembre 1895 te biir na gone yi doog a juddu sax ku leen laajoon bureau ba ca Ndar kañ la woon, ñu ni la le 5 septembre la woon, doon bisub alxemes jooje ba mu dellu see di le 12 septembre dellu siwaat di le 15 septembre le 19 septembre ci la ñu dugal sëriñ bi gaalu jéeri muy saxaar ngir yóbbu ko Ndakaaru. bisub alxames fekk daa woor, mu fanaan guddik ajjuma ga ca néeg bu doy waar boobee ñuy wax ni mi ngi Camp Dial Diop. bisub ajjuma bi moom ci boppam moo bind wax ni ci gaal gi la ko fanaan, muy bateau boobu di ville de Pernambouc. boobu c'était di ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre di bisub gaawu ci la saxaar ga déqi, wala boog ci la gaal ga di ville de Pernambouc déqi, te mu julli diggante Ndakaaru ak Conakry julleem googi mu julli woon ci géej gi. kon moom professeur Rawaan Mbay
daal waroon na noo xam source yi li muy wax fu mu ko jële fan la gis fu ñu bind ni conseil privé bi le 9 septembre la dajoon. loolu kon moom itam njuumte lu rëy la maanaam kon gis ngeen ni xët wi ma leen doon wax muy page 421 ay tooxi doon rek la ca professeur Rawane Mbaye bind lam ca bind dara wéru ci kon loolu lañu ko jubbanti ci jubbanti juróom-ñaareel ba. bu ñu demee ci jubbanti juróom-ñetteel ba soo demee ci xëtu ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar lii la ca professeur Rawane Mbaye bind mu ni sëriñ bi nga xamante ni moom jàppe woon nañ ko li tubaab di wax un danger public njàqare la pour Sénégal gépp nee na loolee kii ñuy wax mi ne seere sii la ca def daal di dem ca suufu xët wa muy li ñuy wax note de bas page mu ni mi ne bii ma wax nag moo doon aide de camp gouverneur u Sénégal nee na ca àtte ba ca bureau ba ca Ndar nee na mi ne def na seede ci sëriñ bi nga xamante ni li tax ñu bëgg koo yóbbu Gabon dafa jaxase réew mi tiital réew mi ab danger public la woon mu ne nag mi ne nee na jamono jooju taalibey sëñ bi jëf yi ñu doon jëf di yàq jëfi jàmbur yi muy ñu doon wax acte de vandalisme gi ñu doon def di jël alali jàmbur yi di dugg ci dëkk yi di nungu seeni alal nee na ñoom seen bopp lañ ko doon defal ñoom murid yi te nee na loolu yi de moo taxoon sëriñ bi kalaame na murid yi ba tey lu dul benn yoon du ñaar di wax tubaab bi ni leen ñii li ñuy def ànduma ci ndax loolu lislaam da ko tere loolu moom la Rawane Mbaye bind ci xëtu ñeenti téeméer rek ñaar fukk ak ñaar muy page 422 loolu dolli ko ci tojaange yi nga xamante ni bii moom rek la Rawane di bind koy tontu mag Sidna Omar Ba lii leen ko wax dañ ko ni ndajem conseil privé boobu de te nga wax ci ni lieutenant mi ne mi nga xamante ni bii aide de camp gouverneur la woon te nga wax ni moo seede si loolu de nun jaaxal nañu lool lu tax mu jaaxal nu lieutenant mi ne mii nga wax Tanor Goñ moo ko faat ci weeru mai 1887 te mooy bi Tanor Goñ demee doon jàppale ji ca xare Gundóob fa doon jàppale Sayer Mati doom yi Tafsir Maba Jaxu Ba ci xeex bi doxoon digganteem ak buur Saalum Gédel Mbóoj ca weeru mai 1887 ba ñu jógee ca xare ba mu ñëw ngaabu gi nekk ci wetu tey bu xabsu lieutenant mi ne ànd ak soldat di ko topp mu tëru leen ba ñu dugg ca dëkk ba muy ngaabu ca la sox ci ñoom rey lieutenant mi ne ak ku ñuy wax Ablaye Seck doon doomi Buwel Magdar Seck ci ngaabu bi nekk ci wetu tey ba xabsu kon ñoom ñaar ñooñu rey nañu leen juróom-ñetti at muy lieutenant mi ne ak Ablaye Seck ñu doog a woo sëriñ ba ca bureau ba ca Ndar kon danañu jaaxal lool
koo xamante ni gannaaw xareb Gumbuf boobee amoon ci weeru avril 1887 weer wa ca topp di mai 1887 ci lañu ko rey nu muy mën a teewe ca conseil privé ba mën a def seede ci sëriñ bi loolu daal waroon nga nu ko leeral yow Rawaan Mbay waaye nagam Lat Joor mi faatu fukki at ak ñeent ñu doog a sos doog a sañc Daarul Manaan te nga wax ni fekk na Sëriñ Tuuba Daarul Manaan kon nag mel na ni yow daal da nga am sa machine boo xamante ni bii day delloo si dat yee jàll ndax conseil privé boobu nga bëgg a dugal bi ne ñii ñoo fa nekkoon conseil privé ba fukki nit la ñu woon muy juróom-ñeenti conseiller ak gouverneur Mouté mi doon président ba ñuy fukki nit ñan ñoo ca toppaat ndax foofa faaw ñu leeral ni conseil privé bi gouverneur AOF di Jean-Baptiste Émile Louis Barthélemy Chaudié moo ko waroon a jiite waaye booba dafa ñëwagul moo tax ndax booba ñu ngi koy doog a nommé ki nga xamante ni bii moom la ñu nommé gouverneur du Sénégal nag di Mouté moo jiite conseil ba wóotu ko ca kon conseil ba fukk la ñu woon ak le directeur des affaires politiques Merlin mi war a lire rapport bi mu bind ci le 29 août kon ñuy fukk ak benn ak sëriñ bi ñuy fukk ak ñaar ak Dut Seck doomi Bouyel Moktaat mi nga xamante ni bii moo doon Dakatoro bi Dakatoro mooy interprète te conseil ba tàmbali ci juróom-ñeenti waxtu ci suba jeex ci fukki waxtu ak benn yu tegal fanweeri simili 9h ci suba la tàmbali ba 10h30 kon waroon nga noo wax mi ne ma faatu juróom-ñetti at gannaaw bi nan la mën a teewee ci conseil privé bi bokk yi kon mu mel ni li ñu nu cërale woon ci waxtu mat na nu di leen sant di leen gërëm xam naa dig daje rek ci juróom mbenneelu pàcc bi muy 6e épisode bi kon 5e épisode bi fii lañu koy yemale di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf